mooy di bàyyiwaat xel ak di fàttali xéewalu sunu borom ci ñun ndax ñun dañuy fàtte xéewalu sunu borom ci ñun te sunu borom léppam xéewal la léppam xéewal la waaye xëy na crise yi ñu nekk mooy tax duñu ko yëg bi ci njëkk mooy crise u ngëm yi dafa daanu lu bare ci julli ngëm gu set gu sell gi nu waroon a am amuñu ko te loolu jafe-jafe bu rëy la bi ci topp mooy crise ci wàllu jikko yi mooy jikko doomu aadama yi wàcc gi mu wàcc dafa jéggi dayoo dañu dem ba ñu yemaleeg bàyyi ma yi ngir ay jikko ak i jëfin yu doyet addina yëpp xam nañ ni jikko yi dañ cee dellu ginnaaw moo tax sunu borom ne wa aataakum min kulli ma saaltumuhu wa in taudu nicmata allahi la tuhsuha sottil naa leen ay xéewal yu dul jeex su ngeen bëggoon a takk sama xéewal yi cib lim mënu leen koo takk wallahi laqad wahabana allahu subhanahu wa taala anniamu alkasir ku am seetantal tuuti xam ne yàlla may nañu xéewal yu bari lool ba kenn mënu ko lim sax la tuaddu wala tuhsa nee na kenn mënu ko lim parce que buur bi moo ñu tàggatal lépp lu nekk ci univers kawnu bi addina bi ñu nekk lépp lu ci nekk yàlla daf nu ko tàggatal ngir neexal fi mu dund daf ñu ko tàggatal ngir jàppandalal ñu pour ñu mën ko jaamu daf ñu ko tàggatal ngir jàppandalal ñu ngir ñu mën di jegeñ lu sunu borom xam mooy kat moo tax nee na fa huwa alladi saxara lana kulla ma fi hada alkawn min anniami wal ataaya maa leen tàggatal lépp lu nekk ci univers mu nekk ay may min ajli ibadatihi ngir ñu jaamu ko buur bi nag nee na ma sotti leen ay xéewal ngir ngeen mën a saxal ci jaamu ma kon li nga ciy déggee mooy ndekante xéewal yi ñu yàlla di jox dafa ñu ko jox ngir ñu jaamu ko yàlla séddunu xéewalam yi pour ñuy noos daf ñu jox xéewalam yi pour ñu delloowaat ko mooy di ko jaamu sukkandiku ci xéewal gi di ci jaamu yàlla xéewalu wér xéewalu dund xéewalu koom-koom xéewal gu mën a doon jaamuwaat ci yàlla ak nu xéewal ga demee nag wali kay tainu l insanu ala maarifatihi wal qurbu minhu nee na bokk na ci itam xéewalam yi li tax mu jox ñu ko mooy ngir dimbali doomu aadama mu xam boroomam parce que bu xamul boroomam rek xam leneen lu xew lu ne mu jiiñ ko kooku moo tax nee na nit xéewal yi yàlla sa mbërtal ci kawam xéewal yi daf ko war a ommar xamal ko yàlla nee na bu xamul yàlla dina jaamu leneen lu dul yàlla nee na sukkandiku ci xéewal yooyu itam danay tax ngay gën di jegeñ lu sa borom ba nekk nit ku jege yàlla moo tax xéewal yi foog jaam bi taxaw di ko seetlu di ko settantal di ci xalaat xéewal yi di ko xëcc di ko xamal kan mooy boromam su ko defee nee na loolu mooy njëriñu doomu aadama di des ci kaw suuf am valeur su loolu amul nit ku dootul amati benn valeur buur bi présenté boppam ne am na ñu leen di jaay seen bopp ci àddina seytaane ngi leen di jaay boppam di leen wax kattanam ak i njabootam ak ñi lëngoog moom toujours ñi ngi jéem a peer njaayi doomu aadama ak di ko influencer ak di ko wan lu amul ak di ko xoy ay mbir pour mu topp leen man tamit dinaa leen wan sama bopp allahu alladi xalaqa alsamawati wal ard wa anzala min alsamai maan fa axraja bihi min alsamarati risqan lakum buur bi ne laaj leen ñoom ñi ngeen wekkeeg man lu ñu leen defal man seen borom day maa leen bindal asamaan ak suuf doy na maa leen bindal asamaan ak suuf loo fi mën a ndamoo lu nekk génnul asamaan ak suuf fu ngeen fi taxaw rek ci sama xéewal ngeen taxaw mbaar mu leen tiim rek ci sama asamaan ngeen di kerlu kan moo leen mën a defaral beneen asamaan bu bokkul ak sama bos kan moo leen mën a defaral beneen suuf bu bokkul ak sama bos kon kan ngeen ma war a weccel man seen borom amul waaw maa leen ko bindal bàyyi leen ci xel lu ngeen mën a am koom ci àddina ak lu leen nit mën a defal bàyyi leen xel ne yeggagul ci li ma leen defal ma maa leen bindal asamaan ak suuf maa leen wàcceel ndox ci asamaan si mu leen di ñoralal seen meññat yi mboolem loo ci lekk ci meññat ak ci fruit ak ci dugub ak xeetu fépp bu mën a doon buur bi nee na bàyyil xel ci sama ndox lay ñore bu dul woon ak sama ndox
du ngeen dund kan ci yéen wala kan ci mbindeef moo leen mën a wuut moo ma mën a wuut ci barab boobu di leen sotti xéewalu ndox moom bu ñàkkee yàlla rek ngay dégg ndox bu demee ba manqué nawet tëj doo dégg mukk ñu ne nañu woo dëkk sàngam wala nañu woo diw nanu naan yàlla rek mu may ndoxu jàmm mu ne kan moo may wuutu jox leen ndox moomu le amul kon lan la keneen di defal lu tax nga fàtte sa borom ban sabab ci nga war a sukkandiku ci sabab boobu ba fàtte yàlla mi sabab mbir moomu le te asbaab yooyu ay kiiraay la nag dafay baax nit ki dagu ko yëg ne am na lu ne ci ginnaaw loolu di def wa saxara lakumul fulk li tajri fil bahri bi amrihi buur bi nee na ma tàggatal leen gaal muy daw ci kaw ndox mi ci sama ndigal bi amrihi ban ci bàyyi xel te nit ki day defar gaal mbaa mu defar bato teg ci géej gi di daw ñu ne tubaab bi moo ay wala doomu aadama moo ay xoole li mu defar te buur bi nee na gaal gi ngeen teg ci ndox mi du effort de ci sama ndigal la tëmbee ci kaw ndox mi taxaw bu ci sama ndigal rocc ko mu def parce que gaal gi jaam la yow jaam du yilif moroomu jaamam waaye sunu borom bëgg gi mu bëgg doomu aadama ak dig ko ne ko dina ko teral mu tàggatal ko lépp luy mindeef lu ko doomu aadama sant mu def yàlla tàggat gaal gi ne ko bu nangu yenu nit ci biir ndox te bum ko diigal mu ne bés dina ñëw ma rocc ci sama digal léegi-léeg bato suux te lépp lu ci daan nekk mi ngi ci parce que yàlla joxatu ko ndigal pour mu yóbbu doomu aadama 1 mètre bato bi du bouger 1 mètre bi amri yi la wax nee na mbooleem bato yi ngeen di dawal ci ndox mi ci sama ndigal lay dawe yow da ngay contact rek yàlla moo naan demal mu dem taxawal mu taxaw bu nee digal mu tiig te yow yëguloo ki ne ci ginnaaw loolu di def buur bi ne ma fàttalin leen lool pour ngeen bañ a sukkandiku ci sabab yi ba mu tax ngeen fàtte ci sabab yi te ne wa saxara lakumul anhaara ma tàggatal leen ndox dex yi géej yi ak mbooleem luy xeeti ndox yi ngeen di ko jëriñoo ndox bu ko yàlla tàggatul kenn mënu ko jëriñoo xamuloo ne am na xeeti ndox yoo xam ne mi ngi ci àll bi léeg-léeg nga gis ko ci documentaire puissance bi mu am ak li muy daw allure bi mu am waxuma nit de waaye oto sax bu ko romb woon mu yégal ko ci kaw ndax am doole ndox yooyu kenn du ko jëriñoo dañu ko bàyyi foofu sunu borom a cay def lu ko soxla waaye yàlla tàggatul ñu ndox boo xam ne loo ci soxla rek boo buggee sang soo buggee naan ndox bi lewet yaru ci sa kanam loo ko def loo mu def loolu yàlla la waaye ndox bi mu tàggatul ak ngelaw bi mu tàggatul heure bu ñëwee ñu gis ko ñaata yoon ngay dégg ñu ne ndox yëkkati na barab sàngam daane na kër ya ngelaw li daane na kër ya sunu borom dafay yar ngelaw yi yar ndox yi ngir doomu aadama jëriñoo ko du ngelaw yëpp lay tàggat nag pour ñu mën ko jëriñoo am na ngelaw yoo xam ne tàggatu lu ko doomu aadama kooku yëgul sax ne doomu aadama ngi dund yoonam newu ci bu ñëwee day football rek daane kër yi daane garab yi daane oto yi rey nit ñi gis ngeen ko barki dem parce que ngelaw boobu yàlla tàggatu ko pour doomu aadama daf ko jox ndigal rek mu dem yoon waaye bëgg gi mu bëgg di nu xéewale mu tàggatal ñu ngelaw lu oyof di nu ëpp di dindi tàngoor bi te du nu daaneel parce que sunu borom daf ko tàggat noonu laa leen di tàggatalee ndox mu nangul leen ngeen di ko jëriñoo ngeen sant ndox ma bàyyi ma ko man fàttaliku leen li tàggat ndox mi ba ngeen mën ko jëriñoo te am na beneen ndox bu mu tàggatul pour yow boo ca demoon xam ne ndeke am na ku ne ci ginnaaw mbir yi di defar mbir moo tax nee na bu ñuy fàtte asbaab yooyu bum ñu fàtteloo ki sabab mbir moo tax nee na buur bi nee na asaqara lakum shamsa wal qamara daa'ibayn ma tàggatal leen jant ak weer da ngay xëy rek gis jant bi ci penku bi nga toog ba ngoon nga gis ko ci sowu bi yow xamoo lu xew yow daal pour yow lu naturel la jant bi heure bu xëyee nga gis ko ci penk su ngoonee nga gis ko ci sow lu xew ba xaal boobu amul benn mbindeef bu la mën a wax ne moo ne ci ginnaaw lii tax jant bi soo xëyee gis ko sa côté bii su ngoonee nga gis ko ci côté bii déggoo benn mbindeef bu ne la moo ne ci ginnaaw lool buur bi nee na maa leen tàggatal jant ak weer ñuy dox service yooyu ci yéen ak li ñuy servir ci seen dund te yëgu leen waxuma sax ci biir yaramu doomu aadama ak ci gàncax gi ak suuf si ak suñu dundiin ak jur gi waxuma sax lool
waaye jëmm univers bi ci boppam planète Terre bi ñu nekk ku na xam ne day tourner loolu science xam le na ko léegi suuf si day tourner mais ñaati yoon lay tourner 24 heures lay daw bu ñu taxawee ci point bii suba heure bii la ñuy yegg si waat ci point bii ñu taxawoon mais 24 heures yooyu puissance jant bi ci la bokk jant bi dafa am énergie dafa am benn doole boo xam ne lumière boobu moom la niitee suuf si ba suuf si mënul daw bu foor boobu gis nga bu amoon ngelaw bu bare buy jógee nii ci penku yow nga jëm ci penku bi da ngay yëg ngelaw li ni mu la contré ba booy dox da ngay diis doo mën a dox bi yell parce que ngelaw li dafa am doole tellement que da lay pousse ba boo dëgërul sax say jéego du dem noonu la jant bi di def suuf si loolu moo waral ñu koy tourner 24 heures parce que courant bi mu ko jam dafa wàññi allure bi suuf si di daw muy daw bu yéex bu suñu borom coupé woon lumière jant boobu gis nga ni ngay téye élastique nga xëcc bàyyi élastique bi même pas une seconde mu yegg si fii noonu la suuf si di rouler kon suñu une journée du mat une seconde danaan pat rek tourné waat mais puissance bi ko téye muy dox ba tolloog suñu dund kooku suñu borom a ko tàggatee jant saxara lakum shamsa wal qamara daa'ibayn waaw ndax foofu kenn mën na fa wuuti doomu aadama ci xéewal yooyu lu tax ñu fàtte yàlla moom nee na buur bi nee na ma tàggate leen guddi ak bëccëg su bëccëgee ngeen doxi seeni soxla faggu seen dund dox seeni mbokk defar seenu yaram toppatoo lu ngeen bëgg a toppatoo su guddi jotee ma tàggat guddi andi produit boo xam ne képp du ko gis mu nelawal leen ngeen noppalu ba seeni yaram dal seeni ruux dal seen coono wàcc ngeen xëyaat delluwaat ci liggéey ya te kenn xamul fan la lay jaar ba defal la lool yemu ci mu tàggat guddi ak bëccëg ñuy yaru goo xam ne kenn du dégg seen biir ñun ñoo yara diku de mais sunu borom yii mu tàggat nee na yu yaru lan nee na maa leen tàggatal guddi ak bëccëg ba ñu yaru mës ngeen a dégg guddi di ñëw mbaa bëccëg ngeen dégg bruit wala benn débordement di amul yàlla dafa leen a yar ba nga xam ne bu ñuy ñëw bu sedd la ñuy ñëw dox seen soxla delluwaat ndànk te lépp ci service doomu aadama la ñu nekk mbokk yi ñun ni ñu fàtte buur bi jaaduwul waaye xéewalam yooyu nan ciy xalaat ak ni ko mbindeef yooyu déggalee war nañ ci rus ñi war nañ ci bàyyi war xel bu baax a baax mu ne yii yëpp nag ma boole ci wa aataakum min kulli ma saaltumuhu lépp lu ngeen soxla ma defal leen doomu aadama lim soxla yëpp ci àddina la koy jëlee am na soxla yoo xam ne bu doon buñ ko soxloo planète Mars la ñuy dem doo kon du sotti waaye doomu aadama li mu soxla yëpp ci dundam fii la koy wutee day jéggi saa yi soxla lu kenn musul xam mu jël mbir mi booleeg mbir mi mu jox ko lim soxla jéggi saa yi ne dama soxla ceebu jën jël say affaire jël lii booleeg lii mu jox la li nga soxla te génnoo planète bi nga nekk amul lenn lu doomu aadama di jëfandikoo ci xéewal lu dul ne ci biir li ko borom bi sàkkal rek lay jël composé génne lim soxla dem yoonam wa aataakum min kulli ma saaltum pour bi nee na desalu ma leen dara li ngeen soxla yëpp defal naa leen ko fi lu waral ñu bañ ko sant di ko fàtte warul woon am moo tax loolu gàccale ci doomu aadama muy fàtte sax ne xéewal yu mel nii moom mi ngi tëmb ci biiram waratul yëg na naqar mbaa fitna mbaa borom bi teg na ko dara ndax lim ko tàggatal ci xéewal wa in taudu nicmatallahi la tuxsuha buur bi nee na bu leen jéemal lim sax sama benn xéewal waxul nicmallahi de nicmatallahi la wax def ko mufrad su ngeen doon jéemalim xéewalu yàlla benn ci xéewalam yi nee na mënu leen a takk na mu toll ci kawe ci dayo moo tax mbokk yi nañuy bàyyi xel suñu borom jaam bu bëggee jege borom bi nay settantal digganteem ak boromam ci rus lay dëkk dama am benn góor bu ma gis ma nga dëkk ca Arabie Saoudi ca Makka Riyad góor gi am na maa ngi koy nettali barki démb fii ci benn conférence góor gi am na 78 ans mu xaw a tawat ñu yóbbu ko ci benn hôpital privé maanaam benn clinique ñu entré ko ci clinique ñu gis ne dafa am jafe-jafe nooyi bi mu ñëwee biñ ko entré ñu monteel ko benn butéel ndeke butéel biñ ko monteel oxygène moo ci nekk góor gi nekk ci hôpital bi 24 heures maanaam une journée ba ci ëllëg sa mu tane bu baax nag macha allah féex war a génn docteur bi jox ko facture bi maanaam depuis démb ba léegi li mu fi def pour mu jéem koo fay mu xool facture bi mu nekk 600 riyal
mu nekk 600 riyal dina jege ay 96 000 et quelque presque 100 000 francs benn fan góor gi xool facture bi rek ronga ñuy sotti muy jooy ko jooy yu métti docteur bi xaw ko yërëm ñëw ne ko papa lu xew mbaadu dara da nga mënul fay facture bi dafa xaw a cher mu ne ko wallaay du lool waaw yàlla suturaal na ma am naa xaalis mën naa ko fay maa ngi sant yàlla alhamdulillah waaye dama xam ne benn fan laa fi def ngeen monteel ma benn butéel ma di ci noyyi ngelaw boobu ma doon noyyi benn fan ngeen fayloo ma ci 600 riyal te ngelaw boobu mooy ngelaw bi ñuy noyyi nii ñun de mooy oxygène bi ngay noyyi ci biti mu ne te ngelaw boobu man dund naa 78 ans di ko noyyi gratuit mosuma ko fay nekk journée bu nekk 600 riyal la ci yéen bi ma xalaatee 78 ans yi ma dund ci ngelaw lii nag ma xalaat man kon ñaata bor laa yoreel yàlla waaw bis bu ma joxee facture bi naka laa koy fayee ci man fan laa jëm ak moom te yàlla soxlawul xaalis mu ne ko loolu moo tuur samay rongañ docteur bi nekk ku ragal yàlla moom it doxee ko yéemu ci yàlla di ko jooy ba talatul góor gi loolu mooy fàttaliku xéewalu suñu borom te ñun sabab yi ak xéewal yi dafa dox suñu diggante ba loolu daf ñuy fàttaloo yàlla néew na sax nga jóg ba fàttali rek yenn yi te bu neexee rek ñu tagg sabab yi tagg nit tagg say pexe tagg sa ndey tagg sa sëriñ tagg sa baay am na lu ne ci ginnaaw loolu lu loxo dul daj muy sunu borom moo tax nee na bu doomu aadama di fàtte diggante boobu buur bi subhanahu wa taala nee na man maa leen tàggatal lii ci univers bi mu nekk lenn ci li ngeen di xéwloo ngal la waay yéen doomu aadama bu leen bokk ci tooñkat yi nga xam ne da ngeen di weddi xéwalu yàlla inna al insana la zalumun kafaar mu ne doomu aadama tooñkat la workat la wala nga ne weddikatu xéewal la nee na tooñkat bi mooy lan zalimun li nafsihi bil ma'siya nee na doomu aadama teraanga ji ko yàlla dafa ànd ak loolu yëpp mu xëy di mooy yàlla ci moyen yi ko yàlla jox loolu tooñ la nee na xéewal gi mu sëmbartal ci moom yëpp mu santee ko keneen ba fi yàlla waaw mu ne loolu kufru la mooy yow da ngaa xarab te loolu du yëpp gor su ko defee nee na doomu aadama nag war nay fàttaliku xéewal yooyu xam ne digganteem ak boromam dara doxu ci nit digganteem ak yàlla dara doxu ci buur bi nee na danaa di wax ak doomu aadama nag ci wax bu secret boo xam ne bu nitewul dëgg du ko xam naan ko doomu aadama maa ngi yow la woon sa biiru ndey te kenn fekkewul maa la tàggat ci sa biiru ndey nga ne fa loxo jotul ci yow ma di la fa xéewale ngay dund kenn jotul ci yow ma xamal la fa lan mooy toog ak taxaw ak entraînement ku gis ni xale di cëpp-cëppi ci biiru ndeyam di toog di taxaw mouvement yooyu dafa baax ci moom bu ne woon dégg benn place toog ba 9 mois yi mat balaa judd non seulement moom day gaañu mais yaay ji sax day gaañu parce que benn place boobu mu taxaw fixé fa rek da koy lor soo gisee ñu naan la doomu aadama dafa war di lekk ay lekk yu oyof yu gaaw a rees bépp lekk bu la gën a yàgg ci biir gën la faa jox ay jàngoro parce que taaje bi mu fay taaje dafay créer ay mbir yoo xam ne dafay lor doomu aadama bi ci biiram mais noonu suñu borom tàggatee doomu aadama bi def ay mouvement ci biir mu ne ko loolu kenn jàngalu la ko man maa la ko yenkeewal ci sa biiru ndey ñun ñaar rek ñu koy dund kenn yëgul mu ne ko nga ni cëpp ci àddina amuloo bëñ yoo lekkee amuloo tànk yoo doxee amuloo loxo bu mun a téye ma yónnee la ñaari sidit waaw ma yónnee la ñaari sidit jaare la ko ci seeni ween ñu cay def meew nga di ko nam bu dëkk bi tàngee ba mu tàng ba ñépp ne dafa tàng ma seddal meew mi bu dëkk bi seddee ba ñépp liw ma nuggal meew mi te jigéen ñi nampal xam nañu loolu yàlla ku doy wàll gis nga lii jamono tàngoor yi ñu nekk bu ne nit ki weenu ndeyam di ko seet di macc meew mi day sedd comme yow mu teg sa glace di naan bu dee jamono sedd mu nuggal meew mi ba mu mën ko naan sëñ bi loolu xewul doomu aadama kenn mënu ko takk mu ne ko doomu aadama fii laa jaar ak yow ba pare ma tàggat sa xolu ndey ak sa xolu baay def ci sa jëmm ñu sopp la bëgg la ba yaa leen gënal seen bopp du ñu lekk te lekkuloo du ñu nelaw te nelawuloo du ñu tëdd te tëdduloo seen service yëpp ñu changé ko jëme ko ci yow man maa noot seen xol ñu jubloo la noonu yow doomu aadama bi nga demee ba màgg ba dëgër amoo dara loo ci teg li nga ma fayee mooy def ma faas di ma moy di mu tooñ loolu gàcce la ci nit loolu bu ko suñu borom waxee nit ko war na seetal boppam yàlla ñu yàlla suturaal def ñu dëgg-dëgg ay jullit waaye def ñu ñoo xam ne daa iman dañuy fàttali xéewalu suñu borom ci ñun salaamu aleykum wa rahmatullah